Salam alaikum bokki mang len ti nuyu ku nek sa turak sa sante mal ndey magget sar mangi am 20 ans et je réside à Conegliano Treviso man mangi juddo Sénégal Dakar et 2009 la ñew fi ci Italie. Man étudiante là et pour financer sama étudie universitaire, je liguei pendant un an comme serveuse de legui mangi première année en radiologie médicale. Li me pousse me inscrire si Miss Sénégal Italie, c'est parce que affaire bi sunu yeuf bop la. Suñu waxé Sénégal rek man damay xamni sunu yeuf bop la. Et puis luma ma sa neex la ndax té même bima nekké xalé man ak sama xariti ci lool lañ daan fowé dañ daan défilé ti fetch ti def lu né et aussi dañ ma donné invité ci ay journée culturelle pour ma défilé wané fi ma joggé wané sama bop ak sama culture. Rose Group ci Instagram la ko xamé ndaxte dafa commencé aveva iniziato a seguirmi su Instagram e io ho ricambiato. Da là ho conosciuto il gruppo. E allora penso che iniziative bu baax la ndaxte daf ñu réunir ñun mi ci ñu nek ben pour mëna représenter sunu dëkk di Sénégal et pour wane dal que on est fier d'être sénégalaise. Allora, per prima l'ho detto a mia mamma, le ho fatto vedere il video. Mugisco, munima ah io demen nga participer. Legi maniko ah man de beug na participer. Legi mom contane na ci te joxna ma force tamit pour me participer, c'est grâce à elle. Et sama papa bima ko ko waxe daf ni ma ah xolal rek defal lula neex wala su fekke beug nga participer bom demal legi c'est la khalat après ma però mi sono iscritta all'ultimo momento perché non pensavo di partecipare. Non ho mai partecipato a un concorso di bellezza. Solo che un'agenzia di moda mi aveva chiamato per fare delle foto e per vedere più avanti e io alla fine non sono andata perché ero più concentrata sullo studio. Sì, ho un carattere più forte, andate da ma ho timid me kugam sama bopla e bëgna nit te aussi bëgna jam. Kon amna caractère pour participer Miss Sénégal Italie. No bima ñëwé mom cha yaakaaroon na né tinéñ ma jël té xamoon na tinéñ ma jël waaw lu na sama bop mom. Maa ngi leen ti remercier yeen ñëpp wa Rose Group. Maa ngi remercier aussi wa Conegliano sama yaay sama papa. Tata mami ndaw mi ñew tew ma ngi remercier aussi sama xariti ñom tamit dañ ma jox courage pour ma participer
Et aussi, Manglenti Jor Dig Dadje le 24 décembre à la Dancy Lavello, Bouken Manke. Et aussi, Bagna Jor Ben Message aux jeunes. Comme que les Guidagno am crise des valeurs, dans mon Bagouar, jeunes Sénégalais, nous Bagna Fate Finu Djougé, Bagna Fate c'est une culture, Bagna Fate Ligne Sunumami Jungle. Ak suno adak ci sandal ndax te nek sénégalais da neex Ousou billahi minash shaitan rajim bismillahir rahmanir rahim barke serigne fallou barke serigne fallou barke serigne abdou karim borom makarim alakhla man la fatou diol may yaay ndey ma gessar ma ngi dekk fi konol yaana treviso ma nek ak sama doomu nday yi mami ndaw ñu ñew bëgg waxtaan ak yeen ci nday ma gett mom moy sama taw bu jigen mom moy sama xarit man benn xarit la am muy mom ñun ñaar rek ñoo nek ci biir kër gi nit ku timit la bu nek ci kër duma wétal lu bari ndax simple mu ngi ci biir négam mais ku bëgg jang la ku tranquille la ku calme la wax deug yalla ku yam ci sama loxo la aussi demul fenn mi ngi sama wet tout le temps ma kay ñaanal yalla li mu dugg ni muy election yi yalla len ci yalla may ndam ndax ñom ñepp samay dom lañ nak mis yepp samay dom lañu neena ka aduna dal bo ci duggé bo xamé ko xamul won rek yokku nga ndax déjà ba mu démé ci casting bi ñoo dafa ni ma yaay mis yi ñima nekkal dafa mel dañu xamanté bu yagg lolo yokuté yokuté du alal yokuté du kom kom yokuté moy nga xam ko xamul won ma len di ñaanal yalla ñom ñep yalla len yalla sama jappale len ñu dugg ci ak bismillah genn ci ak alhamdullilah rabbil alamin relation bi aussi baña yam ci election yi mu dem ba ñom ñep ñu jaxaso mu dem ba ci seeni dom ak ci seeni seut ndax bu ne bacc ko je ñom ñi ñoy and delu rewma parce que fi mëno fe yag yag ba nek italien ay sénégalais rek lañuy doon yalla len yalla sam yeen tamit yalla len yalla taxaw jappale len sen ligue may len ci ndam barke sen fallu on jubilah min setan rajim bismillahir rahmanir rahim ginnaw biñu sante yalla julli ci yonent bi sang sangi di sante suñu ñaay wajur di sante cheikhul hadim suñu wasila dañu len di sante ñi nga xamanteni yeen fi tew di len remercier tay nak man mami ndaw la tuddu deuk Koneliano Treviso deuk ke yaay mama sax Fatou Diol waaw ñukay wax ndey Maguet sax way mama sax la ñi gëna xam deuk ak tamit papam ndax papam sax Cheikhna Sar la ñi ko xam la tay yaay mi fi ñew wax deug yalla ñu ñew fi 2009 ñu deuk bu rafet ñuy and tamit and bu rafet melni fami bi ben lañu mama nak di suñu dom mi fi ñew xalé la waye li ñu xam ci mom muy dox ndank wax ndank jox ñepp ciir di and ak suñu dom yi nango jang nak tek ci te wax deug yalla bu démé ba né day bok ci casting bi représenter Sénégal fiextal la ci ñun ñi nga xamanteni ñoo nek Koneliano ndax wané na li mom Sénégal gi mu joggé mi askanam di ciosanam di cultuream batay mi ngi ko teye ndax mënon na ñew changer doxali ndax rewu tubab lañu nek fi ci Italie mais mën na ni cambiaré wul ben yoon fum la gis dina la jox sa cieur bu lay nuyu sax du mëna siggi day seug jox la cieur gi ba ma seuk kon mbekté lañu am ci mom en contentement jigé yaayam lool nak li yaayam wax deug gu wër peng la fi xalé mom ma sha Allah sante Yalla ñi def doxuy dikkuñu mel nañu ñu wara mel xawati na mom kon dama lay koy ñaanal rek lepp lu mu bëgg ci casting bi yalla nako ci yalla defal lu kawé ñottam yalla nako ci yalla ubbi parce que li opportunité la du fi rek lay yam parce que buntu yu bari mëna ci ubbeku di wax tamit né initiative bi rafetna té yalla lañ ci yalla dolel tamit mu dem ba kawé sen ñott ndax yalla rek xam wërseuk waaw yalla rek xam nit ñi tamit da ngay dem rek ba taxna bu melon neneen duñ ci sawar ba ci tok duñu mel duñ ci sawar tamit duko ci baye mu ci bok mais dañu xamanteni li lu bax la te wax deug yalla yem na ci loxo
xam nañ tamit fu mu bëgg dem diko ñaaxat rek diko conseiller lepp fo jëm rek sa ful ak sa fayda ak sa jom ak sa ngor ak sa culture Sénégal bu ko sagane nang ko jital fo mëna dem foy demé tamit na la topalé di leen sant yeen di leen gëreum di ñaanal yalla rek bes ba jamm te ndam bi ñew ko neliano man nak damay far sama dom lay far merci beaucoup